ku sopp Seydina Muhammad defal li ñu magal njool Makka yonent Yàlla Muhammad yonent Yàlla Muhammad yonent Yàlla Muhammad ku ko tuddee doom ku ko tuddee doom ku ko tuddee doom yeneen sa yàpp yaram araam na sa wala Seydina Muhammad Seydina Muhammad yow mbaa ngi wëndeelu tay sa weeru Badrin ndaxam bañ a màgg te baatam ba yàllaaw yent Yàlla Muhammad soo ko tooñee léegi mu bàll léegi nga ñaan ko léegi mu may la léegi taw bi ko yàlla may dootu ko may beneen mi def moom yent Yàlla Muhammad Sidina Walina وسيد الآخرين مصطفى خير الأنبياء سيدنا محمد بلاما تديام يبتي الله محمد فاطمة ينن بما يسبع سيدنا محمد Allah sa bis bi yàlla ko muurloo ci daraja yonent Yàlla Muhammad Serigne Bara Serigne Afia mooy baayam Serigne Fallou mooy maamam Cheikhul Khadim mooy maamam Mame Diarra Bousso mooy maamam yonent Yàlla Muhammad mooy maamam jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di sant yàlla baax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jégalu bu baax na ci yàggaay Mbaye Sy nee na mi ngi jégalu ñëpp di jégaluwaat di jégaluwaat nee na soxna si fi mu doon jógee dafa sori dafa mujjee taal oto dem jëli xale bi ni soxna si yow heure boo paree nga ñëw nag ay kilifa ak may xaar ñoom tonton Assane Ndiaye ay nijaay yu nekkoon fii yëpp dañoo am rendez-vous ba ñëw sax mujjee dem nee na kilifa yi fi toog ku ci nekk war nga am ay yitte yooyu doxi ñu ci bëri yaakaar nañu heure bi du leen fekk waaye daal Mbaye Sy nee na mi ngi tuubaat bu baax ci jégalu ñëpp di baalu ñëpp ak ni daal la mbir mi demee Marème na ñëw indi liir bi bu ko defee ñu tudd di jégalu ñëpp rek léeg-léeg day am mbir yoo xam ne bu amee dogalu suñu borom la te jaam dafay nangu dogal seen bi ñu ngi lay jégalu bu baax jaam li yëpp dogalu suñu borom la rek yàlla moo ko neexee nii mu defee ko nii ñun tam nañ ko defee nañ ko jàppee nii rek adduna nii la l'homme propose Dieu dispose jaam ak pexem yàlla dogal la Abdou Aziz sama doom maa ngi lay ziar Ndiaye na nga def di nuyu bu baax sama xarit Mansour Mbaye nga jaar Modou Mansour maa ngi lay nuyu bu baax Mbaye di nuyu waa am Mbaye Sy neen la kéwél noobu waaw être noble c'est le sang daa mën a xeet la ba màgg bi ci gaawaan noonu rek mën a mel di nuyu suñu mbokk yi fi nekk yëpp ki xew le day mbokk di xarit di jarbaat di lépp muy Mbaye Sy Massamba Ndiaye bàyyam di suñu mag di suñu lépp Khady Seck mii di suñu mag di suñu lépp kon tey mën nañu askanu ngéwél moo xewle te askanu ngéwél bu ñu xewlee mbokk yëpp dañuy daje ndax bi su retrouvailles yi bu amee Mansour ñëpp dafa war a saafonte war a xam li lu bokk war a soppante war a jàppante te yàlla rek moo tax tey nii mu demee noonu dañu xam ni nii rek soo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo egg si noonu Cheikh Sarr mu daal di jël sama xarit bi démb ba tey mi ngi jokkoo ak man Chérif ñëwal ay dara nan ko wutal fi mu toog nan la wutal Chérif fi mu toog soo ci Yonent bi nan ko wutal fi mu toog
Cheikh Sadou Aïdara bu borom daara Jolof ak mu nekk dafay def conférence ci biir koor gi fii si CICES la koy defee bërki dégg ci koor gi soxna Xadi yaa ngi may si yéen a àndoon ñëw ak Daba Ndiaye muy sunu sëriñ di sunu sëriñ di sunu xarit di nit ku baax jóge ba daara Jolof bii rek maa ngi doog ko ak moom ba sax ñu may ñëw moom Serigne Ndiaye maa ngi lay ziar. kii sama cousin kii clip bi nekk daal bi fete nii bi nekk fii ci biir booy aca taal jarul sax muy seddal jarul mu lay seddal nga càmm nañuy seddal li na la tëdd aca bismillah kon ñu jublu ci sama situation bu baax ñi nekk ci gàtt gi nañu wax ñi nekk ci gàtt nañu wax génn nañ dox gaa yi rek ñu sëggal gaa yi mais comme xool nañu non nañu ak fee jarul di jaar ndax man su benn jaar nii am kii man su dafa am kii ak leen fii rek mu jóg ay yaa sa gars yi ba ngeen jéem ak fii mu jóg gars yi dañuy ak foofu rek ñu jóg na ci ñëpp jàpp rek jàpp nañ ci rek ñëpp jóg ñu jóg ajandoo rek ajandoo waaw bay si nee na Ibrahima Ba ñu ngi nii toog Ibrahima Ba day kilifa ci kër gi moom it ànd ak délégation bu mag ñëw ci njëkk pour tudd ni Ibrahima Ba waaw ki ci xar mi la waaj tur mi ak xar mi ñoo war a ànd ak man na nit naa bàyyi rek ñaari si nga tàmm kii ba yëkkati leen nga jóg nañu aj bu ñu ajee fii bi day ñëw waay awa waay waaw yaa baax waay sëñ Fallou ci doom ji de bay si yàlla loo xam ne añ doom ji ki ci xar mi tudde nañ ko ki ci xar mi na waaj doom ji tudde nañ ko Ajaratu Xadi Sekk comme ki ci xar mi na ànd ak baat bi nit yi waaw for bal yomb na waaye dugal bi te def waaye tubarkalla macha allah for nga bal dugal nga bi am sa doom tudde sa waajur mu bëgg lool tur ay xéewal loolu sant yàlla la waaye nag loolu ñi xamul lay bett waaye nit ñi xam dañu bett xam nañ cofeel gi nga am sa yaay nit amul lu dul waajuram
nga ni dëf tudde sa yaay te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax àjjana mi ci suuf la ñu mënuma suuf affaire bi aljannatu aljannatu